démb ban jàngat nga ci am. waaw ñoom xam nga Pape Malick Ndour bu yaakaaree affaire yi moom fii lay jaaree. nu nga lépp doxe fa tàbbi géej. mi ngi nax boppam. te nag ku ne xam ne Maître El Hadji Diouf avocat la boo xamante ne maanaam lu ëpp ci politiciens yi suñ koy jël maanaam comme soo bi mu def démb moom lañ koy doyee. parce que ñu bëri xam nañ ne Maître El Hadji Diouf bu dara desul lu dul taxaw rek pour plaider am na yeneen avocat yoo xamante ne ñu ko dàq loolu ñoo ko gën a man mais gis nga yu mu démb ci ginnaawam bàyyi ko mu. mais moom lenn lañ koy doyee mooy suñu paree journalistes yi ñëw voilà moom lañuy bàyyee ak micro parce que xam nañ ne côté boobu noonu moom moo leen ko dàq côté soo bi maanaam dina ñëw wax loo xamante ne dina ko wax sax ba wax loo xamante ne peut-être bokkul woon ci li nga xamante ne mooy audition bi mais affaire Pape Malick Ndour bi xam nga yoon dafa am nu muy doxee maanaam comme que dossier la boo xamante ne dafa xaw a xóot malgré que Pape Abdoulaye Touré moom moo def plaintam mais dossier bi mën nañ ko boole ci crime de sang yi effectivement voilà parce que 2021 ba 2024 c'est-à-dire li fi xew te ñu ko doon gis ak suñuy bët ay doomu aadama yoo xamante ne dañuy yéeg ci ay 4x4 blanc nekk ay nit ñu bëri groupe yor ay yat ak i jaasi di dàqee sénégalais yi di leen dóor di leen toroxal di leen torturer c'est-à-dire loolu dafa bëri saa bu ñu demee tey justice jug ñi ne am na dossier boo xamante ne ubbi nañ ko de dafa laale ci 2021 ba 2024 yoon la ki nga xamante ne cité nañ ko ci turam parce que Pape Abdoulaye Touré man bi may déglu affaire am yi mooy bi conférence de presse boobu mu defoon c'est que affaire dafa triste c'est que li mu subir ci ay torture maanaam doomu aadama bu ko sibir amaana nga ñàkk sa bakkan peut-être yàlla moo namm li tax mu des ak bakkanam ba heure bii nii mais loolu noonu ni mu koy nettalee méttit yi mu dund bëri na ñoo xamante ne dunduñ lu toll ni mu dund te dañoo ñàkk seen bakkan loolu doomu aadama nga attan ko koo teg te li tax mu dund loolu ay doomu aadama ñoo ko jàpp mu yuuxu gendarme yi gendarme yi ne leen yéen ñan lañ ñu ne ko ay élément wu Pape Malick Ndour lañ te loolu noonu day jox raison parce que ñun gis nañ ay témoins yoo xamante ne ñenn ñi ay mbër lañ ñeneen ñi xamoo ay mbër lañ xawma leneen lañ mais génn nañ wax ñi ne ñoom ci événement yi Pape Malick Ndour moo leen laaj seen carte d'identité wëlbati ko liggéey ak ñoom fay leen 1 mois ñii ne Pape Malick Ndour sax fayu leen te liggéey bi mu doon liggéey ak ñoom ñun ñëpp xam nañ ko quoi mooy événement yi fi amoon léegi nag loolu su amee doomu aadama dund loolu te fi mu jaare dañ ne élément wu diw moo ko def kon yoon la buy porter plainte mu tudd turu Pape Malick Ndour parce que nag ñun ñëpp gis nañ Pape Malick Ndour taxawaay bi mu amoon ci 2021 Pape Malick Ndour moo taxaw ñëpp di ko dégg mu ne Ousmane Sonko suñ ko woowaatee wuyu jiwul dinaa mobiliser 10 000 jeunes effectivement ñu dem takk ko ñi takk ko la wax de takk ko jëli ko waxul ñu duma waxul ñu dara de mais ñu jébbal ko police kon ça veut dire que mooy ñi mu doon jël dina recruter benn contrat la amoon ak ñoom mooy xale yi ku ngeen ci jàpp yóbbu leen police soit que gendarmerie léegi nag loolu am jamono dox ba affaire yi ñu ubbi ko te Pape boo fàttali ko Pape Malick Ndour def na ay plainte yu bëree bëri yoo xamante ne France daal di xiddeen cette fois-ci ñu def plainte affaire yi commencé di dox kon yoon dañ ñu woo Pape Malick Ndour c'est-à-dire woo ko déglu ko bàyyi ko tekkiwul ne Pape Malick Ndour dañ ko setal parce que maanaam famille victime yi am na ci ñoo xamante ne commencé nañ leen doon déglu effectivement dossier bi nag dina jaar fu bëree bëri parce que li ci war a témoin dafa bëri léegi nag bu ñu demee ba cappaandaw ga bi ci Pape Malick Ndour taqee parce que man li ma gëm te gëm ko mooy dina am ay nervis yoo xamante ne dinañ leen jàpp ci mbir yi te dinañ wax te suñu waxee loxo dina dem gémmiñ effectivement parce que nag li amoon dafa doy waar torop xam nga Pape Malick Ndour bi ma koy déglu muy wax ci conférence de presse bi moom daf ne xamul Pape Abdoulaye Touré effectivement loolu la wax dane mosu koo gis mosu koo dégg la wax xamul kan mooy Pape Malick Ndour Pape Abdoulaye Touré nga dem ba ci biir wax ji moom jëmmi Pape Malick Ndour fi mu toog di wax ne xamul Pape Abdoulaye Touré mosu koo dégg mosu koo gis moo taxaw wax ne ko am na benn kilifa boo xamante ne fii la nekk Touba ci biir wax ji nee na am na kilifa gu nekk Touba moo ne ko soo jiitoo da ngay baale yenn saa yi mu ne li tax plaintewul parce que jàpp ne mooy ministre de la jeunesse te doomu aadama bi comme que amul ci lu mu jàpp meram su ko jàppee ba jug mii saagaak yu demee noonu day jàpp ne moom am na ci part de responsabilité moo tax plaintewul kon jàpp ne Pape Abdoulaye Touré li ko dal moom responsabilité mi ngi ci mais man li ma mënut a comprendre mooy doomu aadama yow nee nga mosuloo koo gis xamuloo ko nga ñëwaat ci biir wax ji yow fi nga toog nga taxaw ne li taxoon plaintewu ma ko parce que damaa jàpp ne maa nekk ministre de la jeunesse man maa ko njaboote su waree am liggéey man maa ko war a jox su amul le kon man am naa ci part de responsabilité léegi ñaari wax yooyu noonu nañ ko càmbar est-ce que cohérent na
Pape Malick Ndour day wax mais su taxawee wax ne xamul Pape Abdoulaye Touré man pour man loolu noonu day wax lu ko neex rek parce que waxuma la sax Pape Abdoulaye Touré engagement am bi mu amoon 2021 ba 2023 bi mais Pape Abdoulaye Touré bi ñu koy dàq université. mais loolu dafa defoon tolle. effectivement journaux yëpp ñoo doon xëy di ci wax réseaux sociaux yi ñoo doon xëy di ci wax. yow nga nekk ministre de la jeunesse nga taxaw ne doomu aadama bi xamuloo ko rien que rek pour dossier dafa jóg nga bëgg a setal sa bopp ragg sa der. man jàpp naa ne loolu na ay caaxaan la te man nag man xaddisam bi mu wax. dañ ko suspendre woon U4 5 waaw bi ñu ko suspendre voilà. man xaddisam boobu moom wax ba léegi maa ngi wër ku ma ko firi mais ba léegi xamaguma ko quoi. Isa boobu antum tulaxaa. les prières de Pape Malick Ndour. waaw les prières de Pape Malick Ndour. dinaa ko wax la yeneen ba waxoon gars yi Isa boobu antum tulaxaa. man xaddis boobu noonu maa ngi koy wër ba léegi man dëgg yàlla ku ma ko firi waaye ba léegi gisaguma ku ma ko firi. donc les prières de Pape Malick Ndour. dana na waar daal. xam nga dinaa di kaat ci affaire Pape Malick Ndour ak yow. mais Kébé mbiru Pape Malick Ndour tey boo ñu ci doon dikkaatal ak même soo xoolee avocat bi muy Me El Hadji Diouf mi ngi wax sax que ni maanaam plainte Pape Malick Ndour bi dañ ko écarté maanaam laajuñu ko ci sax démb ba mu demee léegi mu tourné waat bëgg a waxaat aussi ni mbir moomu ñu ko doon toppee dañ ko cee setal wicc tey est-ce que mënuñu gis benn manipulation ba nga xam ni démb am na ci li nga xam ne moom moo di waxi ki nga xam ne moom moo di Me El Hadji Diouf ndax soo nee écarté tey maanaam mooy su ma nee woon tey sama téléphone bi dama ko écarté ak micro bi mooy teg naa téléphone bi nii micro baa ngi nii léegi loolu est-ce que mën na tekki nii kon yow dañ la seetal ci dossier bi loolu man mais Me El Hadji Diouf loolu mooy rôle am di maanaam gars yi dañ koy jël rek teg ko ni ko kaay nga fen yow maanaam yow kaay del fen rek yow moom loolu rek la ko gars yi doy ah gars yi dañ koy jël ni ko maanaam kaay yow moom del jàkkaarloog Sénégalais yi di sos di manipuler di wax lu dul dëgg maanaam loolu mooy rôle ki nga xam ni moom Me El Hadji Diouf ci dossier bi mais dossier sérieux boo xam ni gars yi xam nañu ni ñi ngi ko war a gagner ci devant le juge gars yi du ñu jiital mu ko Me El Hadji Diouf démb xam nga sànq sawaay mi ngi koy wax démb nga gis Me Omar Youm Pape Malick Ndour 7 avocats la àndaloon nga gis Me Omar Youm gars yi yëpp taxaw ci ginnaaw maanaam jël Me El Hadji Diouf jël ko taskatu xibaar yi jox ko nag temps de parole bu doy muy wax rek di teppeeku nga xam ni lu mu xalaat démb rek maanaam wax na ko nga xam ni démb dafa génn au lieu que mu yam ci fee yi mais mu bëgg a blanchir Pape Malick Ndour ba am ñoo xam ni sax maanaam seen ñàkk a comprendre commencé nañu doon am ay position alors que lii dañu nekk di soogay commencé li nga xam ni moo di ay enquête xam nga Pape Malick Ndour dama koy fàttaliwaat rek mooy li ma ci waxoon Pape Malick Ndour instant bii nii gis nga bi Me El Hadji Diouf di wax Mbow wala Sëñ Fallu day bañ Mbow bi boo wan ñi image bi nga gis ni Me El Hadji Diouf moom li mu doon wax yëpp sa waay Pape Malick Ndour mi ngi moom boo xoolee kanam gi xam nga maa ngi naan tey xam nga ñun en tant que communicant tey li naan la communication corporelle da ngay gis kanam gi moom li ciy dégager xam nga ni moom xam na ni maanaam les choses sérieuses ñi ngi soogay commencer te xam na ni maanaam yëf yi dafay soogay door te xam na lan moo ko ci nar a xaar parce que li ñu ko tuddee ak li ñu ko porté plainte quand même dafa nekk mbir bu diis boo xamante ni si ni moom xam na les conséquences léegi nag moom Pape Malick Ndour dama ni gars yi mënuñu accéder ci moom te demuñu récupérer d'abord ñaari nervi yi nga xam ne ñoo doon parce que ñooñu la ma gëm ni ñoo war a nekk les tombeurs de Pape Malick Ndour. effectivement ñooñu buñ leen ni woon ciix ak ñaari gendarme yi chef Sow boobu. parce que Pape Abdoulaye Touré daf ko tudd ci vidéo mu leen nañ est-ce que chef Sow est-ce que je peux vous parler. ñu tiim ko di ko duma di ko torturer sotti ko ndox sotti ko suuf damm ay cëram torturer ko wuy bëgg a dee ba muy ñaan chef Sow naan ko est-ce que mën naa wax ak yow. gis nga chef Sow boobu ak ki mu àndaloon ak ñaari nervi yi gis nga bu ñu leen jàppoon. man ñooñu laa gëm ni bu ñu leen jàppoon ba enquêté leen ba pare ñooñu ñoo war a nekk les tombeurs de Pape Malick Ndour. boobu nag maanaam bu ñu leen jàppoon ba wóolu leen ba nga dégg ñu ne woo nañ Pape Malick Ndour su boobaa nag voilà bés bu ñu ko woowee. man nga xalaat ni moom bu demee la muy wax ba ñibbiwaat këram moom lu set wecc lay doon. mais lii ñu ko woowee nii ci mbiru Pape Malick Ndour boobu sax am na ci benn vidéo bi nga xam ne joxoon naa ko Mbaw technicien bi. ngir mu tegal ñu ko ndax dama gis Pape Malick xam nga mi ngi bëgg a seetal boppam comme si que xamul lan mooy nervi wala mbër yi ñu doon wax ni daf ko doon recruter mu bañ ko mais dama gis benn vidéo boo xam ni. waaw dama ci gis benn baay boo xam ne jamono bii mbër la mais
waa ji man dama mës seetaan benn interview boo xam ne nee na moom mës na am na 21 mandat dépôt te lépp amul lenn loo xam ne lu ñu ko taqal la ay fee yu mu defal boppam la ci ay ñaawteef. kooku damaa gis mu ànd ak Pape Malick Ndour ci benn vidéo ci siège u APR. wan ñu ko. aussi ma gis beneen mbër ba nga xam ne mi ngi taxaw ne moom am na salaire 800000 te liggéeyut du dem ci benn bureau jàmbur toog di ko fa ñaanaatu te kooku tamit ma gis ko mu dend ak Pape Malick Ndour. ak yeneen mbër yi nga xam ni. maa ngi leen may ñu vidéo may ñu vidéo bàyyi mbaw may ñu vidéo boobu ñu seetaan ko ñëwaat. mandat dépôt la am kaso dama doon def waaw kenn ko la motifu ma mosuma ko tëral kenn li ma def yëpp maa ko doon def yëpp kaso ay problème agression la ko waa Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di avertir la récréation est terminée parce que la jeunesse elle est debout la jeunesse est engagée la jeunesse est déterminée à faire face. xam nga ñu dinoo baax di wax rek man liggéeyuma ci damay am salaire 800000 francs par mois kenn musuma gis ci bureau jàmbur may ñaan man liggéeyuma ci damay am salaire 800000 francs par mois kenn musuma gis ci bureau jàmbur may ñaan. avec force. waaw léegi ñii ñooy jeunesse bi mbër yi. kooku de Papa Sow la moom Papa Sow bu Fass voilà nga gis ci image yi ay lutteurs yoo xam ni c'est moom Pape Malick Ndour. moom wax dëgg yàlla. comme ni ma ko waxee sànq moom moo la gën a xam ni les choses sérieuses viennent de commencer instant bii nii léegi ci surtout ci mbirum nervi yi nga xam ni y a des vidéos am ay enregistrement yoo xam ne ñi ngi fi tout le temps dama koy rappeler Pape Alé Niang DG bu RTS vidéo yi foog ñu ko làqal mbaa sore na Pape Alé Niang il détient des vidéos yoo xam ni mi ngi ko enregistré avec ay nervi yoo xam ni ñoom bi ñu demee ba gis ni parce que nervi yi dañu demoon ba gis ni maanaam gars yi dañu leen jëloon pour sacrifier leen bi leen utiliser ba pare la ñuy waxante woon ak ñoom naruñu ko woon a def gars yi ñoom ni bu ñuy daanu aussi duñu daanu ñoom kese dem waxee mbir yi na mu demee Pape Alé Niang moo taxaw fii wax ñu ko ñun ñëpp ñu déggoo nga xam ni moom Pape Malick Ndour dégg na Pape Alé Niang wax loolu léegi moom Pape Malick Ndour bu ñu demee ba Pape Abdoulaye Touré di ñaari nervi yu ko jàppoon ñoom li ñu wax devant Pape Abdoulaye Touré devant aussi 2 gendarmes mooy que ni ñoom ay élément Pape Malick Ndour lañu Pape Malick Ndour moo leen yónni ci booy bi di Pape Abdoulaye Touré déjà comme sànq yaa ngi koy démontré mu toog ci conférence de presse ni xamul ki Pape Abdoulaye Touré waaw teg ci ni bi mu déggee yëf yi ni booy bi mi ngi koy accusé nga xam ni waa APR bi ñu nekkee ci nguur gi ni ñu gaawee ci plainte waate xat bi lay na rek ñu jël la plainte nga xam ni Pape Abdoulaye Touré moo nekkoon chargé de comme SNP muy Sénégal notre priorité yore jiite mouvement ba pare nekkoon koo xam ne aussi ku amoon tour la ku influent la woon aussi ci jeunesse bi nga xam ni kooku ku ne xam ne ni Macky Sall nu mu ko doon amee rek la doon ci jamono jooju lu mel nii xew mu accusé ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour mais xoolal Mame Mbaye Niang li mu porté plainte Ousmane Sonko xat bi lay ne rek mu génn man ba muy génn def conférence de presse pour man dafa doon caaxaan ci IGF mu porté ci plainte ba li ciy xew ci Pape Malick Ndour ñu accusé ko accusation yu toll nii mosul jug porté plainte daf ñuy fàttali kaw Mamour Diallo 94 milliards yi ak boobu ni ñu xiifee Ousmane Sonko ak ni ñu ko doon wutee Ousmane Sonko fu ne taxaw na wax ko fa dem ba moom moo jugal boppam solal daal pour dem porter plainte te loolu wax dëgg yàlla moom Mamour Diallo en tant que leader politique en tant que kilifa en tant que borom kër ñu tuumaal la ci tuuma yi mel noonu yaa waroon a jug porter plainte pour laver sa honneur lu tax defu ko lu tax jugul porter ci plainte ci jamono boobu nga xam ni ñoom ils avaient la police la gendarmerie Pape Malick Ndour boo déggoon conférence de presse ñaari baat yu mu wax ñett ni ci police booba ñun xamoon nañ la nekkoon ci seen machine yi parce que xëy na jàppoon na ni boobu ñoo leen yilifoon lu ñu bëggoon a xam ñoom dañu koy xam ci moment boobu mosoo gis ni jëm na jug porter plainte Pape Abdoulaye Touré ci tuuma yu rëy yi mu yëkkati teg ko ci ndoddam gàllu ko ci ndoddam te lu ne mënoon koo cee fekk mu bëgg a taxaw ni xamu ko ci Pape Abdoulaye Touré boo xam ni journaux yi wax nañ ci moom télévision yi la xaw ikaat amul kenn koo xam ni maanaam mën ngeen yëgoo ko ci jamono boobu noonu ñu tudd ci Pape Abdoulaye Touré mu jaar jàkkaarloo fu ne mu jaar fa ba ñu bari ca lañ ko xamee moom Pape Abdoulaye Touré mu taxaw di xamu ko
te Pape Abdoulaye Touré nekkul. loolu dafa nga ne déjà loolu yanoon na maanaam. loolu yanoon na maanaam. maanaam booy xool li ñu nekk ci def nii yëpp maanaam dañu tiit parce que ñoom jàppoon nañu ne maanaam li am nii daf leen a bett booy xool waa APR li nekk di am nii daf leen a bett gis nga dossiers yi nii man gëm naa ne Pape Malick Ndour jàppoon na ni ak loi d'amnistie bi conseil constitutionnel waxee li muy wax ñu toog ba tey gisuñu dara yëngatu yi ñoom jàppoon nañu ni yëf yi maanaam du lu ñu laalagun léegi maanaam ñooy xool booy xool ba ci ma jamal jaañ gars yi seen dossier dañuy jékki-jékki rek affaire bi daanu ci seen kaw moo tax gis nga ko nee na toog na fi parce que li mu fi toog lépp ndeke passeport am moo baaxul woon waa ji Ndour ndeke li mu fi toog lépp ba jege di passeport bi moo baaxul woon moom naan génn naa ak sama pièce CEDEAO dem Abidjan nee na su bëggoon def foofu la jaar noo dawete sa passeport baaxul yow même boo génnee ak sa pièce CEDEAO tamit boo demee foofu bëgg a jël vol mais sa passeport ngay jëlee vol ndeke moom ngóor si li muy toog fi lépp mënta dem passeport bee baaxul sëñ bi léegi moom ci espace bu gàtt gaaw na lijjanti defar passeport bi lijjanti ci visa ba dagg billet pour daw génn réew mi maanaam ñoom boo leen déglu seeni wax rek seeni kàddu ñooy wax ñooy tontu seen bopp ñooy wax ñooy weddi seen bopp mais xoolal image yi nii moment bi muy def mobilisation bii mais ces mobilisations là bu amoon ay enquête ay audit nga xam ñu xool ñaata lañ ci financé ñoom pour mobiliser la fa nekk nii ay Papa Sow mbër yi ma fa gis bari na ñu fa nekk ñoo xam ne du ñu génn du ñu daw ci yàlla naa dee nga dajal leen di menacer waate ko doon menacer à l'époque Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo leen tere woon a nelaw te moom dama ko dégg mu ni Pape Abdoulaye Touré ban enjeu la am ba moom mu war a jóg di yónni ay nervi ci moom waa léegi plus de 2000 jeunes yi nga xam ne Macky daf leen di jàpp tëj ci kaso bi ñooñu ban enjeu politique la ñu amoon bu Macky jàpp lañ tëj leen ci kaso bi ñoom bu ñu am rek Pape Abdoulaye Touré am na ko amoon na ko bu ñu am bari na plus de 2000 jeunes yooyu kenn xamu leen Pape Abdoulaye Touré Sénégal xamoon nañ ko te Macky daf leen jàpp tëj leen ci kaso bi pour déjà loolu waxi naxa sa xandang la beneen bi ci des moom ni mu bëgg a jël dossier politisé ko nii Ousmane Sonko moo ko bëgg a faagaagal tontu na boppam nee na Pape Abdoulaye Touré amul benn enjeu politique moom ban enjeu politique la am ba Ousmane Sonko bëgg ko faagaagal koo xam ne damaa jàpp ni sax bu demoon ci élection buntu këram maanaam bu ko génnee mënta gagné maanaam li wër këram sax est-ce que ñëpp nañ ko votel biir këram sax ñëpp mën nañ ko bañ a votel ban enjeu politique la am moom Pape Malick Ndour ak ban xam-xam la fi tegagun boo xam ni tey mën nga jàpp ni kii c'est une menace contre ce régime là ba Ousmane Sonko war fi bàyyi urgence yi nekk di ko xaar jamono jii ni pour naan dafay concentré wu ci Pape Malick Ndour pour jëm ko éliminer beneen tappalee ngi noonu boo xam ne moom moo ko wax moo tontuwaat boppam maanaam ci saa si nga xam ni ñoom toujours de même police bi nga xam ne moo ne ci aéroport bi ndax soo xoolee ci conférence de presse bi da nga koy dégg mu ni police moment yi ñi ñëw naan ko duggal fii kaay toog nii maanaam lépp da leen ko nangaloon ndax jàpp na ni ay ordre yu ñu jot la te mënuñu koo bañ moom mu tourné waat ni day porter plainte police le pare beneen yoo xam ne yaa ne kon li ngay def nangul naa la ko ndax xam naa ni mënu koo bañ ba pare nga da ngay jug pour porter la plainte beneen bi ci des mu ni moom Pape Malick Ndour ba tey de mu ni bi mu wuy ji yoonu Ousmane Sonko moo ko woolu pour bëgg koo jaay doole mu dem ñibbisi ni yoon maanaam justice sénégalaise moom moo ko libéré moo ko bàyyi te même yoon bi la nit bu tiitee quoi maanaam bu dee wax du xam li muy wax merci beaucoup billaahi wallaahi nit su tiitee bu dee wax rek da ngay comprendre kii li tax muy wax du am lucidité maanaam gis nga ñoom nag bu taxawul woon ci dossier bi laalewu ci dara maanaam wax yi muy bu toogee wax muy juyaloo du ko def bu toogee wax rek da ngay xam ne kii du ci dara mais Ousmane Sonko foofu la leen gagné woon Ousmane Sonko bépp dossier bu gars yi mës a yëkkati mu doon complot bu toogee wax rek te moom yàlla la koy dimbali heure bu mësaan a wax day am ay firnde ak i seede yu leer nañ nga xam ne kii bu waxee maanaam li muy teg dafay tegu mais amu ci kenn koo xam ne ci ñoom xoolal rek ci jamonoy Macky Sall sëñ Bassirou Gueye bu daan génn def conférence de presse sëñ bi day wax ba bàyyi moom ci conférence de presse bi lay gën a dugale boppam Amadou Diouf borom force spéciale ñoom maanaam moment boobu ku ci génn wax ci biir wax ci ngay dugale si ba Abdou Karim Gueye ñi ngi fàttaliku texte ba mu doon bind maanaam di ko lire ñëpp naan texte bi Abdou Karim Gueye bindu ko tellement que la lecture maanaam était si médiocre maanaam lire bu baax sax mënu ko woon a lire texte bi
ba ñu bari naan taxi bi maanaam bindu ko dañ ko est-ce que binduñu ko jox ko pour maanaam dicté ko pour mu ñëw rek maanaam lire noonu quoi. ba gars yi doon naan au moins na jëloon tawam xoolaat taxi bi. préparé ko bu dikkee maanaam lire bi lecture bi mën a jaar yoon. nga gis ni amul ci kenn koo xam ne ci ñoom ci seen tappale yooyu ak seen njuuj njaaj yooyu boo daan génn bëgg a wax ak sénégalais yi boo waxee ci sa biir kàddu yi la sénégalais yi di ci génnee yoo xam ni maanaam ay incohérence lay doon yoo xam ni maanaam bokkul ak li nga bëgg a leeral maanaam li nga bëgg a jaay sénégalais yi loolu nag ñàkk nekk ci ñub da koy waral moo waral ñoom saa bu ñu génnee wax patine di pati te li ñuy wax maanaam dara du ci leer léegi nag fi mu ne nii moom yëf yi ñoom ci bataille médiatique lañ nekk jamono jii nii pour jéem a am sympathie wu sénégalais yi ñoo comme li wax sànq rek gars yi fi mu ne nii nen kekk la fi nen du fi bonde sénégalais yi la woon dafa won ni dañu gaawoon a yërëm nit mu njëkkoon dañu gaawoon a am yërmande ci nit mais waa APR li ñu fi def mais xoolal mbiru nervi yi Pape Malick Ndour démb maa ngi koy wax mooy femme boobu xama nan ba Aïssata Ba bi nga xam ne ay policiers ñoo ko jàpp effectivement wax ko carrément ni ko bu fekkuloon ni ñu ngi ñuy filmer bu vidéo bi nekk lu viral dañ lay violer te du mujj fenn mais est-ce que vous imaginez ak yeneen léegi nag yooyu yëpp di ay fee yoo xam ne daf fi jaar quand même ñu war ko leeral am ñu taxaw fii sëñ bi di layam yi ak di jàppal ñi ay tànk man de yàlla xam ne ñii awma ci ñoom yërmande démb te du ma mas a am ci ñoom yërmande parce que ñoom xam la moo tax ñoom bi ñuy am doole war a yërëm askan bi doole boobu xam ne askan bee leen ko jox pour ñu war cee yërëm askan bi dañu jël doole boobu contre maanaam di ci mbugal askan bi waaye léegi ñooñu nga ni da nga leen di yërëm foo leen di yërëme te tam wóor la ni bu doon Pape Malick Ndour kese man ak moom bu ndajee ci mbedd maanaam mën naa daw dëgg laa la wax de wala yow nga nekk Pape Malick Ndour boo xam ni tey askanu Sénégal ñoom ñoo la mandaté wala ñoom mandaté sa leader ki la nominé tey askanu Sénégal moo ko mandaté ba tax nga toog fa nga toog am yenn prérogative yi